sama baa ngi nii Baye Fall yaa ngi di ko wàcce waaw ñu ngi ñaanal bu baax Seydina Ousmane Sonko yàlla na ko suñu borom sàmm yàlla na ko suñu borom sàmm yàlla na ko suñu borom aar. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo ziyaar leen di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen topp gi ngeen di topp sunu seen bi di VVTV comme ni leen ko daan defalee rek di wër information ak xibaar yi nga xamante ni si ñoo ëpp solo di leen ko indil ngir ngeen mën a jot lépp loo xamante ni si xew na ci sunu réew mi di Sénégal ak àdduna wërngal këpp ginnaaw loolu nag ki nga xamante ni si moom mooy Ousmane Sonko génnati na def baaxinam ginnaaw ba nga xamante ni si coow lu bëri topp nañ ko. ñenn ñi naan waxee bi si la ñenn ñi naan dafa bëgg a daaneel diine ñenn ñi naan li nga xamante ni si moom la Sénégal di dund dafa am yu bëree bëri yoo xamante ni si nit ñi dañ kaa réere te moom loolu la jug ngir xeex ko moom mi nag ñëwati na ginnaaw bi nga xamante ni si defoon na visitam boobu ci li nga xamante ni si moom mooy Sànce Baye Fall yi mu nekkoon visite bu am doole lool demati na ziyaare li nga xamante ni si moom mooy xalifa Baye Fall yi waaye ci ab délégation bu am solo boo xamante ni si ma ngi ca boole lu toll ci 20 tonnes yi ciment ngir jàppale leen ko ci liggéey bi nga xamante ni si Baye Fall yi ñu ngi koy wàcc Serigne Mountakha digal leen ko loolu nag nekk jëf ju rëy joo xamante ni si xëy na dina metti lool ci ñi nga xamante ni si ñoo ko daan jiiñ yin koy jiiñ wahabiste ak yeneen yi ci ànd ak salafiste loolu nag nekk jëf ju rëy joo xamante ni si yemu ci rek waaye dafa arrêté lépp loo xamante ni si waroon na ko amal ci bis boobu noonu moo xam ci ay ndaje ak lépp waaye nag woo ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom képp koo xamante ni si da nga topp si ginnaawam te di diglu waxam di diglu kàddoom mu digal la kat ñu jàpp ci liggéey bi nga xamante ni si moom la Serigne Mountakha woote sant ko Baye Fall yooyu noonu kon li la Ousmane Sonko defati nekk nag jëf ju am solo joo xamante ni si képp kuy murit te li nga xamante ni si mooy yoon wi ñor la yanka si ndokkee rawatina ñi nga xamante ni si ñoom ñooy mbokki Baye Fall yi jëf ji kontaan loo na leen bégloo na leen bin pare tamit defal nañ ko ay ñaan yu am solo yoo xamante ni si am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax kon looloo fi jotoon na rot ci ay xibaar ni kon loolu mooy jëf ci nga xamante ni si président Ousmane Sonko defati na ko mu nekk jëf ju am njëriñ joo xamante ni si Sénégal wërngal këpp ñu ngi ko si ndokkee rawatina ñi nga xamante ni si ñoom ñooy murid yi waaye rawatina nag ñi nga xamante ni si ñoom ñooy Baye Fall yi kon dañ leen di dégtal tuuti ci li nga xamante ni si mooy xew-xew yaak jotaaya boo ko defee ngeen mën kaa suivre jërë ngeen jëf mbokk yi. def ci kam ñaan waaye ñaan gii nag moom nee na du jaas mukk faw day am fu mu la ko defal mooy ci sëñ bi di ñaanal Seydina Ousmane Sonko nee xam nga lii mu fi indi liggéey sëñ Tuubaa bi ñuy liggéey ñun waa kër Cheikh Ibra Fall ku ci jàpp ku nekk noo toll ci jàpp ga nga jàpp lay sëg bëgg noonee la la ci suñu borom di fare nee loolu wóor nañu jéngi nañ ñun nam na ko defale nag moom du mën a xam waaye loo ci bëgg ba def ko loolu moom am na moom te Ousmane kat ku gore la daa xam ni lam yor di bëriwul mbooloo mi mu àndal leen yor it bëriwul mu seet tab bi nga xam ni daraam du jeex tey du jeex boo liggéey mu jaxaseeg moom Ousmane loolu kat sëñ Cheikh Thioro Mbacké neel mbooloo mi nga àndal loolu moo dal Seydina Ousmane mi leen yónni moo dal ñi mu àndal ñëpp kim Ousmane jaxaseel nee na du jeexal mukk kon ku jaxaseeg moom doo jeexal kaddu yi Sëriñ Falilu di jottali waxalul boppam ku ñëw fii ku nekk la nga fi indi ci loxoom nga koy teg kon nag bu dee wax bu ca wax waree mooy wax de bu ca def dara waree mooy def bu ci jëf waroon mooy jëf ndax moo fi nekkal ay kilifaam bu du woon loolu nekkal gëm ne fi nekkal ñu war a defar marché Ocass ak li ko wër ci leen joxe ndigal ni kon nan bàyyi la ma doon wax ci nekk ni Sëñ Tuubaa wax ba loolu noppi nee te képp ko ànd ak moom it nga dem jëfe ci ndigal loolee Sëñ Tuubaa digle nee loolu Ousmane Sonko wax déggal loolu la ma doon bëgg a def nan ko bàyyi ci nekk ci li sëñ bi bëgg nee loolu mën na koo may lu lekk nag nee ko jërëjëf tàllal loxo yi
amiin amiin Fall amiin. kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen dox dig daje boobu beneen yoon incha allah ci seen chaîne bi di VVTV di leen wax ngeen abonné rek te bës cloche de la notification yi te partager vidéo yi ngir abonnement yi gën a mën a yokku comme ni leen ko waxee rek toujours mën ngeen koy xaar ci seen chaîne bi di VVTV lépp loo xam ne information la boo xamante ne si manees na see jot rek dinañ ko fi dugal partager ko ci réseaux sociaux yi ba ñëpp mën see jot jërë ngeen jëf.